tay ci alkhamis ji caravane bi benno bok yakar ak sino fi ci kayen ñu fekk mamadou tiam di maire de la ville ci bir caravane bi ki moko jité monsieur ibrahima ndjay mom mi nga xamni mom lañ wara tab député ak président du conseil départemental monsieur omar si mom tamit ji bok na ci délégation bi ak yenen maire yi nga xamni ñi ngi ci bir département bu kumpentum buñ fi ñëwé nak monsieur le maire mamadou tiam dalal na gan yi dugg ak ñom ci yenn village yi nga xamni mom leen tam pour te visite proximité ku ci melni village 14 dem leen fa village 15 conté ak ñobène 1 ñom ñep luñ wax moy 100% di ñen ko am fi ci commune de kayen ñom ñep wax nañ sen doléance moy walu yoon yi nga xamni warna dox ci digënté kayen ak village yoy nonu ñu déglu Ibrahima Ndjay ci micro papa ma demba sibi naw bima nuyo délégation ak population bi yépp moy ma ngi len di wax né contentement ma bo xamné nak xamna fumu commencé mais mënuma xam fumu yem ndax ku déglu kilifa yi liñu wax déglu sané su dëkk bi liñu wax déglu jigen ñi liñu wax da fay melni ki même suñ ma xamul ci gis gis xam nañ ma ci dégg dégg tay wax yu rafet rek la fi dégg vraiment ma ngi len di sante di len gëreum di ñaanal kilifa yi dëkk bi yalla samu len ar len dafal len fanu gudd wu and ak wër sané su dëkk bi yalla daf len ay mag may len réussite total ba dëkk bi yépp mëna nek andir en tout cas bu lolu passé liñu fi indi tay politique la mais nañu xamné commune Bamba Thialène ak commune Kayen mën na wax né ben commune la parce que ñoo bokku nday ak bay Bamba mo nek capitale d'arrondissement bi bokku ko ak Kayen bokku ko ak Meretu au même temps bokku ko ak commune Ndam kon japp na né buñu démé ci arrondissement bu Koutiaba Wolof ñu accueillir ñu accueillir bu exceptionnel vraiment ñu ñew fi ci arrondissement bu Bamba Thialène particulièrement commune Kayen gis fi li vraiment dañuy wax ni alhamdoulillah rabbil alamin mais limay wax ak population bi dañu jëm ci ay essence yu am solo muy élection législative yi ñu wara amal le 31 juillet liñu ci bëgg nak dégg nañ dëkk bi tawat yi nga xamné amal nañu ko ci walu ndox ci walu électrification muy courant ci walu yoon mais da ngeen xamné lolu la kay yombal moy à chaque fois at bu né dafa am période bo xamné ni bu joté période plénière la lan moy plénière moy député yi 165 député yi nek ci biir réew mi nga xamné ño représenté sénégalais yi ak sénégalais yi dañuy dem fofu ci penchu ndaw réew mi suñu fa démé lan lañ fay wut moy ministre de la République yi nga xamné ni son excellence le président de la République Moussa Macky Sall bi am ci ñun confiance def ñu tedd liste benno bokk yaakar ci département de Kumpentum député yoyu ak député opposition bi yeb dañuy dagué ministre bi yor walu ndox mi day traverser ministre bi yor walu santé day traverser ministre bi yor walu mbay mi day traverser ministre bi yor walu courant day traverser mënuma lim ministre yeb mais dama leen di jungi rek ngeen comprendre fima jëm fan la ministre yoyu nak di traverser xam leen ne gëm na ne après le 31 juillet am ngeen ndaw lo xamne xamna fumuy tak tankam amna expérience xamna fi mu jëm yeen yinako waxal sen bop su boba yakar na ne donañu taxaw défendre commune Kayen yoon bo xamne da fay juggé Kayen traverser village 14 traverser village 15 dem ba kanu mo mboyen jusqu'à Flexer lolou dinañ ko défendre bu lolou passé miru électrification yakar na ne lolou wax ju jeex la ndax sen maire wax nako fan yi passé bi élection yi passé ak légui and nañ yoonu Dakar bo xamné biñu togué ci kanam directeur bi nga xamné mo yor programme PIDC té président de la République initié 2500 villages ñaaru ju ney dëkk ak juroomi témèr ki all bi ñu war léna électrifier li am solo rek moy nañu bokku nday bokku bay xamna élection locale passé na élection législative lañu jëm té lima leen di junj ci lolu moy amna ay leader yu fi nek ci dëkk bi
dëkk bi yaakar leen ba bu élection locale jotee ñu wotal leen lima wax ni Mamadou Diam xamna ci dara leader yoyu lima wërta woor mënuñ téw fi parce que parti bo gis bu nekk dafa am structure mais lima wërta woor moy bo démé bo xaré seen xol ki seen biir xol lañu am yéene moy jappalé Elhaj Ibrahima Ndiaye kon lolu li tax ma leen koy wax ñu ngi waxtaan ak ñom parce que ño bokk département bi ñu ngi waxtaan ak ñom parce que ño bokk arrondissement bi ñu ngi waxtaan ak ñom parce que ño bokk commune Kayane suba buñu amé ndam heure buñu togué ba nga xamné ni am nañ ay moyens yu ñuy permettre dëkk yoyu ñu jappalé leen mo xam jigen ñu mo xam senes bi ci lo xamné ni seen bëgg bëgg la inshallah rabbi lolu am nañ yéene bobu ci sun xol yalla ko mëna sotal yalla nako sotal bu lolu passé nak amna ay tawat yu fi borom dëkk amal yaakar na né Mamadi sen maire tontu na ci parce que askan bi boy politique ak ñoom il faut que nga wax ak ñoom li nga xamné compétence maire la ak li nekk compétence député ak li nekk compétence président conseil départemental gëm na né Mamadi yene ko waxal sen bop culturel école yëkëti moulay amil jox jigen ñi di jappalé senes bi à chaque fois olof néna kula jox agn jox la rer bu lo digé ndek war nga ko gëm kon bu lolu passé ma ngi sant ñep di gëreëm ñep di wax ni allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jeer ngeen jëm man ak yeen lu ngeen bëgg lolu la bëgg luma bëgg yaakarna mom ngeen bëgg fal ki Elhaj Ibrahima Ndiaye la bëgg Elhaj Ibrahima Ndiaye mi moma taxa bayyi sama lal bayyi lepp lu ndex pour top all bi di wër ragaluma ci dara rusuma ci dara pour mu falo kon nak andale nak man ñi fal ko bu ko defé ñi mëna taxaw ne ko li nga ñi defal Elhaj Ibrahima lima ci yok moy bu ñu yalla dimbalé bañu yegg ci voter ba vraiment señ bi wax na ko légui gis ngeen voter da fay jaral nit ki lu mu jaral opposition nañ ko jaral jour ba bu joté bu tawé mën nañ xey mu fajaru di taba di taw parce que yalla moy dogal mais bu tawé nañ fas suñu nañ tak suñuy toubey tak suñuy ser dem voter ji dem topoto ji suñu liggéey parce que dando le rek lañuy xamé mais buñ ci nek di wax no bu sébété ou même ngone joté parce que président Macky da fay vérifier chaque bureau de vote gis ngeen forage bi mu len jox ni gis ngeen sen jardin bi gis ngeen aussi li nga xamné moy sen case de santé bi ñew li ak leneen lo xamné mu ngi ñew ak bourse de sécurité xeyu ndaw yi président Macky daf leen ragné motax mu def ko jeunesse mo yoré rew kon nak jeunesse bi na ngeen gëna gorgorlu ma daanel nak parce que guddina amna ñeneen ñu ñi xaar dafa am comme niko ami waxé dafa am coupe bu xamné dañ ko tek moy ku gëna rafet gagna ci biir commune bi yow yaay jël 1 million de francs bo xamné man ma koy tek sa loxo jaarale ko ci loxo borom dekk jox ko ko bu ko defé borom dekk ak ñi nga xamné ñom la ko sékkal ñi tok ñi waxtané 1 million bo nuñ koy defé ma leen di sante di leen gërëm di jaajeufal ñëpp goor jigen mak ndaw di leen wax ba leen max wax yombul des fois da ngay wax di def erreur mais sama yeen ak sama xol moy wax lo xamné dana dugg ci xolu nit ñi wassalam